sabootante xastante saagante waxante lu ñaaw loolu mooy li nga xamante ne léegi moo fees ci suñu réew mi di Sénégal. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu maa ngi tudd Pape Mor Lo di leen dalal ak jàmm ci seen chaîne bi nga xamante ni mooy Sama Xalaat TV. Sama Xalaat TV nag nekk chaîne boo xam ne dañ ci bëgg ñëw di indi suñu contribution ci li nga xamante ne mooy suñu réew mi ni muy doxee. waaye nag comme gis nañ li ma leen njëkk wax moo fi gën a bëri ci réew mi muy saagante xastante waxante lu ñaaw wuññante sutura ñun contraire bi lañ bëgg a def. dañoo bëgg a ñëw di waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mooy wàllum développement personnel. développement personnel mooy kenn ku ci nekk niveau boo nekk ci wàllum xel ci wàllum xalaat ci wàllu comportement ci wàllu doxalin ci wàllu def lu baax ci wàllu wax lu baax nan ngay def ba di ko améliorer di gën a ñoŋal sa bopp di gën a jegal sa bopp loolu mooy développement personnel bu ñu ko tënkee. ak ci li nga xamante ni moom mooy wàllu entrepreneuriat maanaam nit ki nan lay fexe ba amal boppam liggéeyam pour mën di suqali boppam bañ a xaar kenn bañ a yaakaar kenn comme ni nga ko xamee suñu réew yi boo fi nekkee di xaar état yi pour am liggéey wala di xaar keneen pour mu tëlle liggéey léeg-léeg mën naa gaaw waaye li si ëpp dafay yéex te nit ku nekk nag am na potentiel yu nekk si yow yoo xam ne soo ko exploité waa di nga mën a dem mais ñu si bëri nag malheureusement liy dal bët ci yéen moo leen di dal yéen ak xef dafa jege bët ba bët du ko gis ñu bëri nag potentiel yi nekk ci ñoom jege na leen ba mënuñu koo gis yooyu nag bëgg nañ ñëw di ko fi développé bu baax a baax a baax bëgg nañ ñëw tam ci li nga xamante ni mooy wàllum motivation parce que nekk looloo xam ne manqué na bu baax ci suñu réew mi parce que boo xamee jeunes yu bëri léeg-léeg yu bëri ñu ñuy dugg yu ñu warul dugg motivation moo leen di manqué boo xoolee dëkk ko mel ni États-Unis dafa am loo xam ne benn slogan bu ñu fa créé boo xam ni motivation lañ ci jublu dafay permettre ñu bëri boobu wala kenn ku nekk situation boobu mënti nekk nga gëm ni question de temps la mais mën nga cee jugee soo góorgóorloo muy li ñuy wax le rêve américain bu mel ne suñu dëkk yi nga xam ñun dëkk Afrique nag amul benn rêve boo xam ni bu ñu bâtir la boo xam ne réew mi daal dañ naan kenn ku si nekk am nga droit rêver lii te boo gëmee sa bopp di nga fa egg ce qui fait que motivation dafi manqué lu bëree bëri boo demee dëkk ba léegi dëkk mel ni États-Unis am na loo xam borom xam-xam yu bëri dañ koy def universitaires yi ak ñenn ñi nga xam daal seen xam day màcc ay domaines yu bëri dañuy def loolu ñuy tudde ay conférence yu mag a mag lay nekk def ko ci ay salles yu mag ay cinéma wala théâtre nit ñi ñëw di ko fekkee ñu leen di wax ci domaine compétence bi ñu am ñu leen ciy wax ay wax yu am solo yoo xam ni kenn ku si ne dafay yokk sa motivation yokk gëm gi nga gëm sa bopp yokk tam sa jom ba boo fa jugee da ngay nekk beneen nit boo xam ne énergie positive yu bari lañ la renforcer pour nga mën a doxin bu bees bu bokkul ak bi nga doon doxee loolu nag gis nañu manqué na baax suñu réew mi moo tax chaîne bi ñu taxawal ko uniquement pour loolu chaîne bi duñ fi wax fas yéene wuñ fee wax lu bon fas yéene wuñ fee dam wax lu ñaaw parce que yu ñaaw ak yi bon yi ñuy dégg ci yi ñuy gis ak di ko dégg ci internet bi te mu bari moom moo waral ju décider chaîne bi ñu tuddee ko Sama Xalaat TV bu ko defee di fi ñëw di fi wax li nga xam mooy suñu xalaat ci gisin bi ñuy gisee ci domaines yi nga xam ne wax nañ leen ko parce que réew mi kat ni ko Tunkara doon waxee rek ci émission boobu mu def Sénégal ci kanam réew mu jekk ci développé la parce que atu yi tax yëpp réew di développé Sénégal boole na yooyu yëpp am ko ba pare réew mi mënut a développé kon lu koy waral du ci réew mi en tant que géographiquement parlant mais ci askan wi dëkk réew mi la maanaam façon bi ñu leen façonné ak li ñu leen tabaxee depuis des générations moo waral lu baree bari ci réew mi pour mu soppeeku dafay difficile. loolu yëpp dinañ si ñëw en détail incha allah rabi ci vidéo yi ñu fas yéene partage ngeen dina am ñetti rubrique yooyu ma leen wax dina am beneen rubrique bu ñu ci teg boo xam ne mooy nekk 4e rubrique c'est fekk chaîne bi ñeenti playlist kese lay am. maanaam motivation développement personnel entrepreneuriat ak benn playlist bu ñu tuddee maanaam conseil spécial dañuy jouer rôle conseil spécial ci président de la république voilà duñu ay conseil tab bu ñu conseillé waaye am nañ droit ñun bu ñu amee suñu xalaat ci réew mi ñu wax ko bu ko déggee baax na bu ko déggul dem baax na bu yàlla defee mu dégg ko bu ko jëfee baax na bu ko jëfee baax na mais am nañ sa droit comme am nañ sa droit waaye dinañ ko def conseil yu bëri tabb nañ leen di leen fay salaire ñu nag dinañ nekk conseiller président de la république incha allah rabbi te duñ ci soxla dërëm suñu xalaat dinañ ko wax fii ci Sama Xalaat TV. ci fin wu vidéo bi am na loo xam ni bëgg naa la wax ci li nga xamante ni wax ju bon ji nekk ci réew mi ak moo xam ci bu ma nekk ci réew mi ba léegi parce que ñu si bëri ñu koy wax tamit dañuy nekk ci diaspora bi mais ay sénégalais lañ kon ba léegi ci réew mi wax ju bon yooyu dafa am ay affaires yu négatif yoo xam ni ak ay ondes yu bon a bon yu muy def ci doomu aadama. parce que boo xoolee doomu aadama diggante 50% ba li nga xam ne mooy 90% ci doomu aadama ndox la
li tax ñu 50% ba 90% parce que fekkee dafa nekk liir boo xoolee liir boobu muy xaw a dëgër foofu presque 90% ci moom ndox la. bu fekkee da nga jëm mu nekk adulte nekk mag daanaka boo xoolee 70% yi nekk sa yaram ndox lay nekk su nit ki su demee ba màgget presque mun naa ne 50% ci moom mooy nekk ndox parce que yaramam màgget na. léegi ndox boobu dafa am effet boo xam ni wax ju bon yi ñuy wax ci réew mi ak di ko waxante suñu biir da koy def ci ñun suñu jeexali suñu dafay def ay jeexital ci ñun suñu wér-gu-yaram ak suñu nekkin parce que boo xoolee dafa am benn professeur boo xam ne mi ngi tudd Masaru Emoto xam naa dinañ def lien vidéo boo xam ne def na ko bu am solo ci suuf vidéo bi boo cliquer description bi ci première lien bi dinañ fa def lien li nga xamante ne mooy professeur boobu même yi nga xamante ne moo génn nii à droite ci kaw boo ko cliquer di nga mën a dem ci vidéo boobu nga seetaan ko mu bind benn livre bu am solo muy les messages cachés de l'eau livre boobu nag ay expérience yu bëri yu mu def ci wàllum ndox moo tax mu bind ko mu wane ni daanaka loo xam ne mi ngi fi woon la mais moom da koo trouver fësal ko pour nit ñi mën ko comprendre parce que lu fi nekkoon la mais moom boo xoolee daf ko fësal ak génnee ko voilà parce que boo xoolee wax maanaam énergie la dafa am vibration expérience bu simple toogal ngay wax nga jël sa loxo nga teg sa dënn ngay wax soo tegee sa loxo sa dënn ngay wax di nga sentir sa loxo sa poitrine bi di vibrer te vibration loolu muy tekki dafay produire ay ondes yooyu dafay dem tas ci sa yaram kon cela veut dire que lan moo war ondes yooyu ak vibration bi wax ji ngay wax mooy def vibration ci yow. léegi moom dafa def benn expérience mu jël ndox def ko ci benn verre tiim ko wax ci kaw ay wax yu bari yoo xam ne wax yu bon la wax yu ñaaw mu wax ko tiim ndox mi wax ko ci kaw tëj ko def ci étiquette bind dugal ci frigo bi jël beneen verre def ci ndox wax ci ay wax yu baax wax yu rafet wax yu neex étiqueté ko tëj ko moom tam dugal ci frigo bi bàyyi bañ congelé mu génnee leen dem xool leen ci microscope bi mu leen xoolee mu gis ni verre bi mu doon wax yu négatif yi maanaam dafa formé ay xam nga glace bu formé ndox bu formé nekk glace dafay def ay cristaux comme diamant yu mel cristaux yooyu bi mu xoolee bi mu doon wax yu négatif yi cristaux yi forme yi ñu formé nekkul forme yoo xam dafa jub forme yu ñaaw la dafa jaxasoo beneen bi nga xamante ne ay wax yu baax yu positif la ci doon wax bi mu ngi ñëwee xool glace boobu dafa def bi nga ko xoolee ci microscope dafa gis cristaux yi dafa def ay forme yoo xam ni maanaam ay forme yu rafet la def léegi loolu mu topp nag loolu la topp di ko topp di si defee analyse ba trouver lu bëri loo xamante ni mi ngi làkkatu ci biir ndox mu nekk ay message moo tax mu bind livre boobu sukkandiku ko ci li nga xam ne gëstu bu mu def ci ndox la ak wax kàttan bi nga xam ne am na si ndox nekkul wax rek de mais son ci boppam la son yi boo ko toppee livre bi xam naa duñ ci ñëw lu gën a sori parce que loolu taxul jóg ko vidéo tey vidéo présentation la rek mais dinañ ci ñëw livre boobu dinañ ci ñëw ci vidéo incha allah rabbi développe ci lu bëri moo yeneen livre yoo xam ni ci développement personnel lay wax ay fait wala ay histoire yu am solo yu mën a jëriñ doomu aadama nekk ci yooyu dinañ ci ñëw incha allah rabbi mais pour wax la comme énergie wax dafa nekk énergie léegi te énergie boobu dafay def effet ci ndox léegi xam naa trouvé nga lien bi mooy lan mooy wax yi ñuy wax day def ay vibration ay ondes ci suñu yaram bu fekkee wax yu baax la ay ondes positive lay def su fekkee ay wax yu bon la ay ondes négative lay def léegi nag comme suñu yaram li ëpp li ko constitué ndox la te wax jooju day def ay effet ci ndox léegi nag war ngaa xam kon li nga xamante ni moom la kattan bi wax am di ko def jeexital ci li nga xam ne mooy suñu yaram léegi nag liñ naan ko la wàll jàngoro ëppale la ci voilà loolu nit rendi ci loxoom léegi nàcc bala mu nàcc ci loxo keneen mooy lan mooy nit kiy wax yu bon yi wax yu négatif yi wax yi nga xamante ni saaga la xastante xuloo ak yu demee noonu te boo xoolee suñu réseaux sociaux yi ak réew mi presque ci wàllum politique boo xoolee dafa diviser deux parties maanaam ñi nekk pro kee ak ñi nekk pro kee voilà jol mooy tudd seen tur parce que noonu la tëdd ñii dañuy saaga ñay ñii di saaga ñay te ñaari nit bu ñu nekkee en face di saagante kenn tanewul sa morom ku ci yaakaar yaa tane sa morom da ngay nax sa bopp parce que saaga yooyu ngay saaga en réalité da nga koo defee ne yaa ngi ko jël si sa bopp jëmale ko ci keneen ki mu dem ci moom mais saaga bi ki ko xalaat ci xelam produire ko génnee ko ci làmmiñam en réalité moom moo ko moom comprendre nga parce que tool bu nekk fruit ba muy meññi fruit ba ci tool ba la jóge kon ku saaga bi ci yow la nekk mais nekkul ci kan ko jëmale mais malheureusement nit ñi nag duñ ko gisee angle boobu dañ koy gisee ni su ma ko saaga nit bu ko déggee dana am lu ko nakk danaa ko choqué te loolu lañ ciy jublu léegi nag loolu tax na maanaam énergie négative bi moo nekk ci réew mi mel ni daal luy plané ci réew mi énergie négative
lu ñëw rek toujours pour mu nekk pëcc xoo bu mu ne problème dafay yomb. boo xoolee rek dafa exemple bu ndaw bu yàggul match yi nga xam doon nañ ko joué yi jëm ci Coupe d'Afrique bi ak qualification Coupe du Monde yi bi ci nit ñi àndee ak énergie boo xam ne énergie positive la ànd bëgg benn affaire ñëpp di ko ñaanandoo di ko utandoo yàlla daf ñu ko yombal si yombal boo xam ñëpp xam ne yàlla daf ñu ko yombal. lépp loo xam nag réew mi songoon nañ ko tamit ak lu mu munti doon chantier bu mu munti nekk suñ ci àndee woon noonu comme ni ñuy ànd ci équipe nationale buy football chantier bu taxaw rek ñu ànd si noonu ñëpp juboo nekk benn sonn ci nekk benn bopp yàlla noonu lañ koy yombale parce que yàlla dafa bëgg ay nit ñi ànd jëm ci di ut lu baax da leen koy faciliter mais malheureusement nag suñu réew mi tëddewul noonu léegi nag ñun bëgg nañ ci bay suñu waat ci chaîne bi bëgg yéen ñi nga xam ne yëpp yéen a ngi seetaan vidéo bi da ngeen abonné waaw vidéo yi bu ngeen gisee mu dugg ngeen koy seetaan su ngeen si amee xalaat bu ngeen si joxe tam ngeen bind ko ci commentaire yi dinañ ko lire incha allah wala commentaire yëpp la ñuy lire bu fekkee tam am ngeen suggestion yi ngeen ci bëgg a def tamit ngeen def ko même bu amee waxtaan yoo xam ne bëgg ngeen ko wax bëgg ñu jàllale ko fii bu ngeen ko defee enregistré ko muy lu positif lu baax lu ngeen jëmale askan bi bëgg nit ñi gis ko pour mën ci jëriñu su ngeen ñu ko envoyé dinañ ko dugal ci chaîne bi diffuser ko incha allah rabbi ñu leen demande soo fekkee abonné goo ci chaîne bi da nga tombé ci vidéo bi waa nga abonné di suivre vidéo yi parce que bëgg nañ daal li nga xam ne mooy lu baax la ñu bëgg majorité personnes yi Sénégal soo amee ñuy partager lu dëng ñoom kese ñu nekk fi di ko partager ñi mën a partager lu baax toog jàpp seen ñaaw ba yàggee day mel ni réew bi lu bon rek fi am te yàlla xam ne réew mi lu baax moo fi ëpp lu bon mais dañoo bàyyi li négatif li dominer mel ni dafa dominer lu baax li il est temps nag kenn ku si nekk soo amee lu baax loo xam ni loo mën a partager la nga génne ko partager ko bu yàggee lu baax dina dominer lu bon ci réew mi bu ko defee dinañ gis naataange koo xam dina am ci réew mi boo xam ne fooguñu ko woon loolu mooy li nga xamante ni xaw na gudd nag mais vidéo présentation la woon boo xam ni mënuñu koon bañ wax pour ngeen comprendre chaîne bi objectif bi ak li ko tax a jóg kon ñu ngi leen di remercier seetaan bi ngeen doon seetaan vidéo bi di leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf